di commencer par Diallo. Ñepp ñi nga xamni am nañu ko ñu ñak wala ñu ñu ñak ci fièvre bi ci mbass mi di fatali que ni mbass mi mi ngi fi pour ñi nga xamni gëmuñu ko ñun suñu liggéey moy fajj chaque jour actuellement suñu activité ci analyse lolu lañu nekk suñu collègue yi ci lañuy xey ci lañuy gontu amna ay collègue yu nga xamni nelawatuñu depuis ay wèr presque sen famille gisatuñu len ñoñu du len encourager ñu nekk ci ay malade di son té di gis ni buñu génné ci biti amna ñu ko xamni dañu néwal wax jiñ len di wax xam nga du len encourager bu yagge dañuy décourager té duñu def liñu warona def yépp liñ ko waron def ñu xamni fièvre bi xamnañu ni amna ñu nga xamni dañuy am doomu jangara bi duñu mësa fébar surtout ci jeune yi buñu leen génné mais ñooñu li tax ñu leen doon denc lén rek la dañuy am doomu jangor bi duñu fébar mais mën nañ ko wal seeni mbokk té mbokk yi gëna gaaw fébar def forme yu graw yu leen mëna fat muy mag ñi ku nekk am nga yaay am nga mam am nga nijaay wala badjan moy ñi am yenen fièvre yu ñuy soxalé comme ay diabète ay hypertension ay asthme ay insuffisance cardiaque yenen ak yenen ñi soxalé yoyu yow mi am doomu jangoro bi bo len jégué dang len di wal ñom ñu fièvre ba dem teud ba mëna faatu te yow dara du la dal benen affaire bi ñu dul wax souvent moy dañu naan nit mëna mak wala mu am yenn fièvre yu muy doxale mais amna luñ dul wax souvent moy nit ku dul lek bu bax du lek bu riche souvent non na am ay légumes yu bari même boudé orange légumes ak fruits yu bari même boudé orange sénégal bi ci dem affaire yoy ya plein de nutriments yu nga xamni moy dimbali suñu système immunitaire nelaw bu doy ku ko dul def yoyu après ak xel mu ñak dal buy ragal tout temps di stressé ñoñu ñok ki nga xamni dañu am fièvre bu ñuy yobale ñoyam bu len covid bi dalé def len diga sonal motax mu am solo ñu fexé nit ñi ñu am moral di lek lu bax té lolu constaté nañ ko wayé bu commencé installé wu fièvre bi ci suñu dëkk comme ni mu commencé def ni amna fu muy tollu kenn du ko mënati té d'autant que suñu réew yi amul capacité hôpital bu tollu non lolu fokk ñukoy xam suñu réew yépp réewu afrique yépp motax ñu wara fateliku ni yoyu taxna xeyna virus ni muy duggé dafa yéx waye amna fu muy tollu nu muy accélérer duñ ci mëna ci dara ñun rek ñoko mëna arrêté population yi rek ñoko mëna arrêté té dinañ jëlu ci mesure yi nga xamni mom lañuy préconiser rappeler ko nit ñi pour que ñu jëm ko respecter té xamni mbir mi mi ngi fi ci lañuy xey ci lañuy gontu xamnañ ni mi ngi fi ñu ngi ci hôpitaux yi di gis maladie son da ngay gis maladie yu nga xamni gëmuñu won ni dinañ bis dina ñëw ñu ñëw teud ñu ñëw fi teud té ñoon dañu am chance am lal hôpital ñu leen di topato bu baax sétlu nañu ni ñi ëpp limuy faat wala limuy sonal moy ñi nga xamni mak lañu wala ñi am fièvre yu ñu xam yu ñuy soxalé mais li ñuy faté moy ñu bari ci ñun ndigam tamuñu suñu culture wala suñu structure de santé mayñu ko ci suñu réew tamuñu di dem di def ay analyse ñu lay xolal sa yaram ñu ci bëri da ngay am loy soxale sa yaram lu nga xamni yow sa xam loko lu nga xamni lolu taxna nga nek nga bokku ci groupe bobu nga xamni virus bu la lalé mëna la sonal te xamul loko lolu da fay tax bien vrai mën nga nek jeune 20 ans 30 ans 40 ans mbir mi dal la mu bet la
nga assuré won sa bop bu ñëwé hôpital dila défal bilan ñu gis ni ki kat amon na li li motax virus personnel ko amna duñu cité tour mais amna ñu ñu perte nonu ci ay jeunes ay xalé yu dem yu ñak yu seen parents ñak buñu fowé fièvre bi buñu ko fowé buñu japp ni ñi ñu ñak ñu souli leen rek lañu ñak yalla neen yalla yeeram dedet liñu ñak moy tank virus bi mi ngi fi niñu libré won di respirer nu muñu nexé dañ ñukoy xañ ñu bari ñu ngi perdre sen liggéey bu continuer ni entreprise dinañ continuer daq lolu ci bok xew presque amatul bu continuer ñi doon gagner dara ci xew wi duñ ko amati kon ñom ñep ñu liggéey ñak sen liggéey wala am liggéey encore té mën ko ñak démé parce que entreprise bi liggéeyatul hôpitaux yi défatul presque recette ñep ño am intérêt na sérès ko côté bob parce que ku am actuellement lo japp bu mbir mi continuer kala doon fay du ko mëne même état lool benen raison la bu wara tax ñu wara def attention jëlé fi mbir mi lenn li ci population yi la lenn ci ñun la ñi nga xamni yalla def na bokku nañ ci nga xamni mën nañu wax ci mbir mi té lolu dinañ ko def dinañ ko wax fi nga xamni fofu lañ ko wara waxé té ñu ngi ci ñepp nga ci ligam yeen nga dégg liñ leen di wax duñu perdre suñu temps di ci wax matin midi soir bu fekkone ñun gisunu liñ leen di wax donc c'est important lég lég ma gis ñu nga xamni dañuy sol lolu ñuy wax écran facial comme verre bu ñuy def ci kanam sol ko mom rek di dox ci mbedd mi protéger wul kenn lolu lolu dañ koy dolli ci masque bu fekke ni da nga tok fu nga xamni nit ñi dañuy ñew di la fekk ci lu bari wala ngay dajje ak ñu bari plusieurs fois mais sol ko mom kessé amul ndariñ donc nañ ko bayyi amul ndariñ et lolu la bëggona rappeler lolu vraiment la amone lu may rappeler pour di wax ñëpp nañu def attention ci discours bu ne bi ñuy dégg ak réseaux sociaux lu ne nañ ko dégg ay bu doon suñu sago ñu yem ci li nga xam ni ñun moom lañ leen di wax ñun ñi nga xam ni faj leen mooy suñu liggéey suñu intérêt la ñoom ñu wer ñoom sax ñu bañ fi ñëw parce que buñ fi baree duñu nelaw ñun duñu du dëgg loolu rek la bëggoon di ñaan vraiment na ñëpp ñaan wax dëgg yàlla mbas mi jóge fi.